volé ba nopi di souf souf ba nopi nak di met fils de my dive ma ngeen ko fogon ni te cap rap la te su donon ni da foy ay taboy international cam la suma demone bu colombie da may jay game bi da fa corrompu motax mi ralentir ma indi moteur bi rek mi fly même sen idole man la sen boy bu len ma fonto machine la duma binu muy teuf ma ngeen ak la da fa enemies criminel la sama tour bi du jugge bi teus xam len clash mo kesse motif le amu len chance da ngeen warone top 2 mars 99 dragon la luma tuf muy fo game bi fuck off take it par force man I'm like john rambo yeah boy sa xel na dal chicken tango fi rap une violence trop et puis sax cap dafa différent ak ñom li nga don wacc ak ba def ko boom la def ci son ay simili bu ken duggal sa bop ay riposte soude sa bop nga bëgg dimbali yeah amna ñu mer bu muy dugg ci amna ñu bëgg bu muy dugg ci gaay man rek lañuy top ragalu mo chaise bour bi la ñu wut ci milliardaire la bëgg nek bamay ne ci rap bi du pour siw xel bu ñul bi yag nelaw ci man nga sok di mëna juggé dugg ci di volé ba nopi di sous MCZ ak luñu mën ko xarañ duñu mustaf ci bala bi tous di volé ba nopi di sous yeah di volé ba nopi di sous kap jamala ak lu yoon bi mën ti leñum da fay briller ni lampe ñu xous yeah di volé ba nopi di sous ñu ma daw ma ñu sëgg xaré tuku nañ tuki nañ ñi ngi mas gisuma aduna kuma gën paré sama baat dina law duma sam aré legi yaay magna dotuma xalé te di nga upp kër ki dëkk palé ko jogo Sénégal bëgg international da nga yak say fans ci sarret man nga yow lan la do am sama numéro mel ko signé rom bëgg numéro bi tati daan sal lo mëna bari occupation par force sama vidéo dal la kaddu bu jibe rek gal la kacci ma sama rab ride la wala fu leer nañ la rabu ma kala xajuma paré ndax lay faguma 1 centième samay gënt potentiel bi ngay dégg ci boy bi du mëss bokk sa album te ko fi soxna MC day tenju ne sama business fog yeen amna lu mo doy ay lias man lay def fitness fitness yeah amna ñu mer bu muy dugg ci amna ñu bëgg bu muy dugg ci gaay man rek lañuy top ragalu mo chaise bour bi la ñu wut ci milliardaire la bëgg nek bamay ne ci rabbi du pour siw xal bu ñul bi yag nelaw ci man nga sok di mëna juggé dugg ci di volé ba nopi di sous MCZ ak luñu munti xarañ duñu mustaf ci bala bi tous di volé ba nopi di sous yeah di volé ba nopi di sous kap jamala ak lu yom bi munti leñum da fay briller ni lampe ñu xous di volé ba nopi di sous da fucking ba this is what you make me take a shot you buri si ko table bi bu mo wetti yeah this is what you make me di volé ba no